وارحم جميع المسلمين أبدا وسلما سرمدا على محمد وزيلتي لك ولي حسن الختام عندك والتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu di jëtal ci nuyu bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa tey di ko sant bu baax a baax cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul yemukaay ci ndigal lii nga xamee ne da ko joxe woon ngir bëgg a dimbale murid yi ak taalibe yi bëgg it ñu jariñu ci sëriñ bi te mu xool yoon yi nga xamee ne ci lañuy mën a jaar ba jariñu ci muy jàng alxuraan ak zikrullahi ak tudd ak jàng xasida yi mu joxe ci ndigal murid yi it jëfe ndigalam loolu yi kon war nañ ko ci sant bu baax a baax a baax ndax kilifa bu la ubbilee buntub jariñu amen ko ko ak cant amen ko ko ngërëm sëriñ bi it joxewaat ndigal ci ajjuma ji di ñëw ñu di ci soññee bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ni ma ko waxee woon rek ab taalibe bi moom ndigal lu jóg na jàpp ne aajoom ci lay fajoo kon sëriñ bi ajjuma ji nga xam ne ci la ñuy jëm mu di ci soññee ci njàngum alxuraan mi ak xasaayid yi ak zikrullah te sëriñ Xamsatu mii nga xamee ne ab cëre mooy xasida yi kon mi ngi soññ mboolem ku yëngu ci xasida yi ak nu mu ci baaxoo yëngoo rek moo xam kuy jàng la njàngum yëkkati wala kuy durus wala kuy jàng njàngum benn wala koo xam ne dafa sopp xasida yi ak ku cay jëf nu mu ko mënee sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp rawatina nag xéewal yi nga xamee ne dañ koy waajal di ko indi ci ñi nga xamee ne ñooy jëfe ndigalu sëriñ bi muy lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan képp koo xam ne jëfoon nga ci sëriñ baa ngi lay soññ la nga defoon bu ma nee dolli ko na dolli ko waaye bu mu wàññi ko ndax sëriñ Tuubaa léppam kanam la jëm kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññ ñëpp tey ñaan yàlla mu yeggale nu ca ak jàmm te nu jëfe ko ni ko sëriñ bi diglee te làq ci ngërëmam tey ñaan Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg ko woote nu yàgg ko ànd ak moom ci wér ak tal ci barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. xanaa rek di sof ci sa kàddu yooyu bàyyi ko ci sëriñ Amsatu Mbakke muy cant gi mu sant Cheikh Ahmadul Muntaxa di cant koo xam ne amul fu mu yem ngir ba mu toogee ba tey yitteem yëpp mooy bëgg nu jariñu ci Sëriñ Tuubaa te day wax ne li ma yéene sama bopp la leen yéene waaye waxu ko rek yem ci ay jëfam daa nuroo ki waxam yàlla na sama borom gën ko fee yàggal te gën ko wéral ci barke mbootum xasaayid yi mel ne ko sëñ bi saa waxee sëriñ bi dafa dajale lépp Sëriñ Tuubaa muy daa ngoor sëriñ bi ndax sëriñ bi alalam mooy boromam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxuraan ci yooyu la Sëriñ Muntaxa dajale muy tudd yàlla jàng alxuraan jàng xasida yi sëriñ Amsatu nag nee na mi ngi sant bu baax a baax ni mu sant Sëriñ Muntaxa nee na mi ngi sant dongo yi itam ndax mboolem jëf yi fi weesu jëf ju ci ne feeñ nañ ca def ci seen yitte ci wet gu ne ci njàng ma ci liggéey ba ci xéewal ya bu dee lu ñuy joxeet kenn mënu leen ci kon nee na mi ngi leen di seeral ne mi ngi leen di sant te it nii mu ànd ak yéen fii fas na yéene ànd gi sax dàkk ba ca kanamu borom Tuubaa mu seeral leen ci kanam Sëriñ Tuubaa kon alhamdulilahi rabbil alamina waaye nee na nag mi ngi yeesalaat soññee bi di wootewaat liggéey bi ngir yërmande Sëriñ Muntaxa ji nga xam ne moom la ñu tàllal
ndax sëriñ bi sañoon naa toog ba xaaju guddi mu yëgle ne bu subaa na ñëpp daja defal ma nangam ak nangam te day metti rek waaye ñi nar a am ndimbal ñëpp danañ xëy ca loolee sëriñ bi bëgg. kon bu ko sëriñ bi wootee àjjuma ji weesu diggante bi xat am ñu buur ñëw daje ci am ñu yéene woon ami gàllankoor sëriñ bi delloo siwaat ko loolu man dara gënu koo rëy ci tawféex ak tabeem moom sëriñ bi. mu wax ci biir waxam ne daa bëggoon àjjuma yëpp ñu di ko defee noonu yi waaye yërmandeem ak sunug tële ak yittey àdduna tax na mu wàññi ko ba def ko ñaari àjjuma. kon nañ xam ne la Seydina Muusa ñaanoon suñ borom ci julli yi ba ñu defal ko ci juróomi julli ca wàññiwuñ ci yaaba ja nañu xam ne loolu yi lañ defal sëñ Muntaxa ci àjjumaam ji di ñëw suñ ko defee ni mu ko bëggee dañuy am tiyaaba yi ku dundal mboolem àjjuma yi nga xam ne ñi ngi ci biir jamono ndax sëriñ bi mbiram noonu la demee noonu la ko borom nongulale kon sëriñ Amsatu nee na mi ngi yeesalaat soññee bi di yeesalaat woote bi wax na léegi ci biir kàddoom net wax fàttali waxi sëriñ Saliou jam waxoon ne li may bari yërmande mënumaa yërëm kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ndax damaa xam lam cay jëlee loolu nee na mi ngi koy àbb ci sëriñ Saliou di ko yëgal mbooloo murit yëpp rawatina ahlu xasaayit nee na woote sëriñ Muntaxa bii nee na yërëmu ci kenn bëgg na kenn ku ne loo jàppoon nga teg ko ci suuf te wuy sëñ Muntaxa te xam ne loola njariñ képp la ñuy julal ndax saa su ne sëñ Muntaxa di wax ne wan gannaaw àdduna dëgmal suñu borom du xañe dara te sëriñ Tuubaa doy na ci firnde ndax mosta xëy ngir àdduna mosta gontu ngir àdduna ci boromam lay xëy ci boromam lay gont sëñ Muntaxa ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam la nekk te fi mu ne lu waaye baax la ci àdduna ca nar a texe balaa sam xelal dal da nga koo teg ci loxol sëñ Tuubaa kon wan gannaaw àdduna dëgmal sëñ Tuubaa du xañe dara kon bis bii sëriñ bi woote nañu xam ne sëriñ bi woote woo ko ngir jariñooñu da ko woote ngir jariñ ñu te li sëriñ bi woote képp ku di ab jullit te nar a texe war nga cee mën a wuy si ndax tudd yàlla la alxuraan la xasida yi sëñ Tuubaa yi la waaye xasida yi nag sëriñ bi da ko feddli wax ne mooy sunu tawféex mooy sunu texe àdduna mooy sunu texe alaxira mooy sunu defaru xasida yooyu nag ñu ngi ci woo mbooleem kuréel xasida yi di ci woo mboolem jàngkati xasida yi di ci woo mboolem bëggkati xasida yi di ci woo mboolem bindkati xasida yi ñëpp lañ bàyyi lañ jàppoon te ñëw wuy si sëriñ Amsatu ñu ànd ak moom defal sëñ Muntaxa li mu bëgg ñu defal ko ndax saa su ne damay wax ne li ñu bëgg lépp mi ngi ci biir li sëñ bi bëgg saa bu sëñ bi amee li mu bëggoon rek ñu am li ñu bëgg ndax sëñ moom jiwoon ak boromam kon nag bis baa ngi nii ci sunu kanam mel na ne jege na waaye jegewut ndax murit yi moom jekk nañ ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax day mel ne suñ borom mi leen bind da leen a bind ci ñu jekkoo liggéeyal sëñ Tuubaa kon liggéeyal sëñ Tuubaa du nu bett rawatina loo xam ne am na ñaari fan ñetti fan ñeenti fan ñu war ko waajal kon bis baa ngi noonu nii luñ mosaan defal sëñ Tuubaa ci bis rek nañ xam ne loolu aajo woon nañ ko ci bis bii di ñëw na ñëpp waaj te wuy si sëriñ bi te ànd akuk yar akuk dal ak yitte ak pasteef ju kawe xam ne ngóob la moo xam ne ku ca feesal dootoo xiif ba mukk kon nag bis baa ngi nii suñ kanam yàlla nañ ci yàlla yegal ak jàmm ñu defal ko sëñ Muntaxa ni mu ko bëggee su loolu sottee rek liñ bëggoon lépp ñu am ko suñ borom yàggal fi sëñ Amsatu mu gën a wér te gën a mën a jariñ bindeef yi ci liggéey bii ko sëñ Tuubaa di liggéeyoo la ndax sëñ Muntaxa day wax ne képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi sëñ Amsatu Mbàkke ngay dimbale loolu nag ñun waa ahlu xasida ñoo moom wax jooji yi nañ xam ne daal liggéey baa ngi ci sunuy mbagg kon nag bismillah yàlla nañ ci yàlla yeggal ak jàmm waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.